waa jërëjëf bon tey moom am nañ mbégte ndaxte wax dëgg yàlla li ñu gis fii day na dal na suñu xel président de la république tey amatina ndam li mu amoon nooy le 24 mars 2024 sénégalais yi wóolu ko yaakaar ko dénk ko réew mi muy président de la république boo xam ne yaakaar ji mu jur bi mu ñëwee ak léegi kenn xamul nu mu toll. léegi nag tey mu ñëw jàkkaarloo ak sénégalais yi ginnaaw bi mu waxee premier ministre ak gouvernement bi ñu def état des lieux mooy lan wax réew mi fu mu toll ak jafe-jafe yi fan la toll parce que réew boo ko yoree ñi nga xam ne ñoo la ko dénk da nga leen a war a wax dëgg moo tax am na ñoo xam ni xëy na gise nañ neneen mais ñëw wax état des lieux wax yëf yi fu mu toll am na solo loolu moo tax ñu njëkkee ci wax sénégalais yi fi nu fekk réew mi ak jafe-jafe yi fan la toll ñu wax jafe-jafe yi fan la toll ak nguurug Macky Sall li mu yàq réew mi ci boor boo ko mën a jële ñuy dem di leb alal joo xam ne Sénégal attanu ko pour fay ko waaye mu jël engagement ni lii ma fii fekk wax ko sénégalais yi wax ko bailleur de fonds yi ni leen fii la réew mi toll li ngeen ñu doon lebal ci xaalis nguurug Macky Sall dañ ko doon jël di ci def lu leen neex di ko pasaree lu ci ëpp dañ ko doon nëbb askan wi nga xam ne ñoom ñoo leen faloon mu bi ginnaaw bi mu waxee yàqute yi am te waxul lépp waaye li ci ëpp solo rek la wax moom premier ministre ci fan yeenu génn tey nag moom premier ministre ñëw toog ànd ak gouvernement président de la république toog fekke ñëpp ñi nga xam ne ñoo ŋànk nguur gi ñëw toog fekke ñu présenté li nga xam ni moom mooy vision bi nga xam ni fii ak 2050 jéego yi ñu war a dox ñun Sénégal pour jëm ci développement jéego yooyu danañ wax lu ci nekk nan lañ koy defee loolu tey lañ doon def ñu am ci mbégte mu rëy parce que li ñu def tey képp koo xam ne nitu dëgg nga xam nga ne boo ko comparé ak li daan am di nga xam ne wuute na lool parce que ñun li ñu def teguñu ko ci naxaate dañ koo teg ci dëgg wax sunu doole fi mu toll wax jafe-jafe yi fi mu toll wax sénégalais yi ni jamono jii ngeen di nekk ñëpp ni dëkk bi dafa dëgër mais li tax mu dëgër mooy dafa am ku fi nekkoon lépp alal joo xam ne da ko doon nëbb sénégalais yi ab lépp alal joo xam ne lu ci ëpp da ko doon pasaree lépp loo xam ne sunu koom-koomu réew attanu ko ba tax na tey sénégalais yëpp sonn léegi nag coono boobu ñuy dund nii di conséquence su mauvaise politique ak choix politique yi Macky Sall doon def loolu la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey wax yan yoon lay jaar pour ànd ci ay saafara yan yoon lay jaar pour coono yooyu sénégalais yi di jànkoonteel nu mu ko mën a wàññee ba noppi xëcc sunu économie ci boor yi nga xam ne moo ëpp solo muy xool nu muy suqalee mbay mi nu muy suqalee napp gi nu muy suqalee xëyu ndaw ñi nu muy suqalee dundinu doomu aadama yi nu muy suqalee paj mi nu muy suqalee njàng mi lu ci nekk mu wax yan yoon la koy jaarale teg ko nag ci juróom-ñetti pàcc yoo xam ne moom la bëgg a xaaj réew mi bu ci nekk mu wax la yow la nga am doole nan la cay fekk see muy ay pôle territoire yoo xam ne ku ci nekk dina fexe ba sa koom-koom yokk ba lii am ci réew mi nga xam ne li ëpp ci alal mi ngi diggante ndakaaru ak dëkk yi jege ndakaaru waaye dëkk yu sori ndakaaru yëpp dañoo ne ci ndóol gu méttee métti ñu ne nu ñuy def ba yemale sénégalais yi ba ku ci nekk li ñëpp bokk nga gis ci sa bopp ñun ñëpp ñu yëg ni am na nguur gu bees gu am ci réew mi man jàpp naa ne yaakaar judduwaat na yaakaar judd naa te jàpp nañu yàlla dinañ ci defal ndam opposition bi daal bu dee bëgg nañu réew mi nañu nangu rek dogalu yàlla ak sant yàlla ndax moom mi ñu andil nguur gu bees goo xam ne du naxaate ak sénégalais yi du nax sénégalais yi du jël alalu sénégalais yi di ko pasare du def ce qu'on appelle en français une économie extravertie maanaam koom-koom boo xam ni li ci ëpp bitim réew la jëm ndaxte entreprise yi ëppoon doole fii lañ doon jox économie ñu ŋànk ko léegi nag ñoom dañoo bëgg a ŋànk économie bi ba xam ne sénégalais yi la ñuy delloo la ñu moom maanaam une économie boo xam ni day sukkandu ci li ñu doon ñun sénégalais yi ak li ñu man lépp lu nit man ñu dooleel ko pour mu gën koo man loolu nag nga xam ne moom la ñu tuddee vraiment souveraineté économique loolu la président Bassirou Diomaye Faye tey présenté won sénégalais yi leen jafe-jafe yi metti na li ngeen di dund metti na waaye yaakaar juddu na ndaxte naam réew mi fi mu toll metti na yàqute bi foo ko natt weesu na ko waaye am naa gis-gis boo xam ne fii ak ñu jëm 2050 maanaam ñaar fukki at ak juróom yii ñu jëm ça ne veut pas dire ci tappalekat yi naan fii ak ñaar fukki at ak juróom donc ñëpp dañuy muñ du loolu dani
bu dee fukki étage lañ war a def pour Sénégal mën a développé wu 2050 jàpp nañ ni ñetti weer yu ne juróom-benn weer yu ne daañ fexe ba benn étage ñu tabax ko di ko tabax ndànk-ndànk parce que réew doo xëy rek lépp matale kon nag loolu lañ bëgg wax sénégalais yi nañ ànd ak dal am yaakaar wóolu nguurug président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndaxte gëm nañ ni bu fekkente ni juróomi at yi nga moom lañ ñuy njëkk a natte ak coppite yi ñu war a def yëpp ak sellal gin bëgg a sellal alalu réew mi am nañ yaakaar ci ni bala moo yàgg sénégalais dinañ gis ñoo ngi ci yoon. mu nekkoon ki nga xam ni moom mooy. ñu interview président Cheikh Cissé c'est ça président Cheikh Cissé. président dafa ñëw pour inviter woon ko